soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bari nañu fi ñëw nag loolu ci nag ku ci ne boo waxee sa xaar nga xam ne téye ko dem waaw ñooñu nag dañu doon mbooloo moo xam ne nga mbooloo borom xam-xam la moom nii def ni tey il faut que loolu wala ñàkkatoon dama lay na xamal ne moom yitte maanaam waaw la ñoo ci jubloon yitte ju am ci ñoo xam ne nag ñu dolli ko ndox mi mooy yitte waaw man nag bu fekkoon du lu woon liggéey bii ma semb kon ci la dëggee rek lay dal loolu laa ko waxee nit ñi dañ ko war a déggee noonu loolu te la àggagul ci nag waaye nag ay xalaat la yoo xam ne ak yéene yoo xam ne dañ ci dafa am ñu jëm ci waaw dafa am ñu jëm ci kon ñu bàyyee ko xel noonu la dëggee moom waxtu wuñ ci jublu woon rek daañu doon jëm waaye nag loolu jubloogun ci dañuy war a xam ne liggéey bi moo fi nekk ni liggéey bi àgg ba noppi wala mu cate ba nga xam ne amatuñ ci dara lu ci kii daan mën a fitu ñu mën a song ndox waaye ndox mi mooy suñu it waaw foofu rek laa ñetti anam yooyu rek ndox mi mooy suñu it bu dul woon liggéey bi ci la dëggee la ci ndax mooy loolu rek la nit ñi dañ ko xamee noonu jublu la dëggee bi moom dama ko day suñu yéene soo xam ne itam doo am ndox mu doy foofu lay sottee waaye nag jubluguñ ci ndax àgguñ ci tëlaguñ ko li ñu liggéey Sëñ Tuubaa bii nu semb il faut que mu àgg lu ñuy sembal doon ko semb bu àggoon nag du semb dara lu la dëggee waaw soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.